مدحت النبي المنتقى النور أزمانا بوجه رحيم لم يزل قط رحمانا حماني. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi siyaar mboolem jullit yëpp di leen màggal bu baax dañuy jox seen wàccuwaay di ñaan sunu kaay di fekk leen si jàmm salaam ak Cheikh Modou Moussa Fall mu ngi gisee jotaay bi ngeen xam ne nag beneen xar kanam yees la ñu fas yéene amal fii ci ëttu Baye Fall ma wax émission bi ñuy amal fas yéene ko jëmale ci ndaw yi Baye Fall yi nga xam ne kat ay jàmbaar lan ay bañkat lan fas yéene jug rek ngir liggéey ngir daan seen doole fas yéene liggéey fu ñu woote ci ëttub sëriñ bi nag ñu wane ci seen xar kanam feeñ ci seen addi ak seen doole te jii ñu di ko doore ak Cheikh Abdou Lahad Baye Fall ñu gën ko xam ci Kawsar Laxsaay ñetti Baye Fall kon nag tey jii Cheikh Abdou Lahad lañu dalal di nuyu Cheikh Abdou Lahad di ko jox kàddu gi Cheikh Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam ñu ngi ziar wér-wér Thiat Fall Sakor di nuyu ñi ma bokkal bërëb bi di nuyu mbokku taalibe yëpp di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا